يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu FM ñu nuyu mbokk yi topp jotaay bi yëpp te di leen siyaara di leen ñaanal jàmm àddina ak alaxira. ñaan yi ngeen di ñaan it di ñaan yàlla na ko yàlla nangu te boole na ko. tey ñu sof ci fi ñu mujjoon a taxaw suñu jotaay bi weesu mooy waxoon nañ yi waral kafaara waxoon nañ it kafaara nuñ ko defee. tey nag dañu bëgg a ñëw ci yi nga xam ne ku ko def sa koor yàqu na war ngaa fay waaye nag kafaara waru la fay rek moo lay war. fay mi ngi war nit koo xam ne dafa dog kooram waaye jubluwut a xotti war may ramadaan wala boog sax dafa am fu mu wéeru loola jumloo ko te la mu wéeru doon lu am loo xam ne ku ko dégg da nga xam ne lii kat mën naa nax ku ne. wala muy koo xam dafa xamut dafa nekk ab jaahil xamut lu jëm ci attey koor day door dugg ci lislaam xamut yu bari mar rek daa dem naan wala dafa fàtte ñoo ñëpp fay moo leen di war waaye kafaara waru leen bu yàqee seen koor ci am googu. bokk na ci ñooñu koo xam ne tey dafa jaxasoo soxnaam wala mu lekk wala mu naan ci bëccëgu Ramadan waaye daa fàtte woon daa woor fàtte day dal nit li ñuy wax jubu romb ndox rek fàtte ne ngaa woor daal di naan bari ci bis yu njëkk ci koor dana faral am ñoo xam day dal ndax tàmbaguñ tàmmoon waxtu sangam naan fàtte ne woor nañ dañuy naan ba noppee doo ko fàttaliku kooku fu mu fàttalikoo ne daa woor rek day dagg naan ba àggale bëccëg ba te du tee bu weer dee mu fay ko waaye nag fay rek moo koy war kenn santu ko muy kafaara. naka noonu ku ñu forcé woon ci dogloo ko tiim la ne la faw nga dog benn ñor nga nay wala ñu ŋaal la jël ndox sotti sa gémmiñ mu jàll su boobaa bis koor ga yàqu na amoo ci bakkaar ndax tëgg ko sa bopp ñi la ko teg ñooy gàddu bakkaar bi waaye nag da nga fay bis ba ndax koor ga yàqu na kooku nag kafaara waru ko. ba ci sax koo xam ne dañ ko forcé woon ne ko tey faw nga jaxasoog sa soxna kooku bu ko defee kafaara kese moo koy war waaye kii do fay bis ba rek moo koy war waaye kafaara du ko war. naka noonu koo xam ne da doon jàpp masala wala lu mel noonu ndox mu rëcc yàlla moo tax dañuy bëgg sax boo wooree booy jàpp booy galaxndiku wala ngay saraxndiku bu ko jotal lool ndax bu jàllee mën naa jàll ba sar te su boobaa koor gi day yàqu waaye su yàlla dogoon nag loolu rëcc ba am lu jàll kon jàppal ne koor ga yàqu na war ngaa fay bis booba waaye nag kafaara warul la kafaara du ca war. naka noonu saa bu ngànt amoon ki woor ba bëccëg ngànt dab ko loo xam ne day tax koor ga yàqu lu mel ne wéradi feebar jékki-jékki si buru dem docteur yi ne ko garab gi faaw nga naan ko day dog kooram naan garabam su weer dee mu fay. wala ci biir koor gi mu amoon soxla am fu mu bëgg a tukki kooko day dog waaye nag am na charte moom du ca génne mu xëyee fii woor dem ba ci yoon yi mu tàng rek mu daal di dog ay deet ki nga xam ne day dog ngir tukki bis bu njëkk bi su fekkee ne bëggu ko woor na fexe ba jóge ci dëkk bi bala ñoo wax ne jàpp jot na wala na fexe ba génn dëkk bi su boobaa bis booba woor ko du ko war waaye su fekkee ne day fanaan ba asamaan set moom bis bu njëkk bi da ko war a woor su àggee fa mu jëm nag bis yi ca tege yooyu dana sañ naa dog kon ki dog kooram ba ci Ramadan wóorut ndax la ndax dafa nekk ci ëpp tukki kooko fay rek moo koy war. naka noonu jigéen ji nga xam ne dañoo gis baax boo xam ne day tax boo woorati sax koor du baax bu far day du wér wala jigéen ju amoon doom ci ba ci Ramadan mu am ànd ak meret ba fekk jeexut du mën a woor ñooñu dañuy dog seen koor te bu seen ngànt jeexee ñu fay mu jeex. naka noonu koo xam ne dafa wàccu moo xam ne tëyu ko waxoon nañ cee yàqu koor ne wàccu bu ko nit ki jubloo nga xam ne moo jublu luuju daf loo xam ne moo tax wàcc ma génn kooku su ko defee koor ga yàqu na te bu ko tayee bu ci war naatee dara day kafaar
waaye kii nag mooy koo xam ne wàcc mi teyu ko dafa jékki-jékki rek xelam tey waaye yàlla dogal nag bi mu wàccoo ba noppi am lu jàllaat lu ñëw ba ci gémmiñ gi wala ci boole gi jàllaat dellu ci biir bi loolu dañ ko jàppee ak lekk mais bu fekkoon sa ne dafa xelama tey mu wàccu te la mu wàccu lépp génn dara génnaatu ci dara delluwaatu ci kon koor gi du yàqu waaye kii nag daa am lu delluwaat ci moom koor gi loolu kon foofu day waral nga fay kon koo xam ne moo wàccu te tey ko te wan naatu ca dara wala mu wan na ca dara te fàtte ko waaye teyu ko kooku fay koy war waaye koo xam ne nag bi ngay wàcc yaa ko tey ba noppi wan naat ci dara tey ko wala teyu ko kooku day fay kafaara ba wàccu am na nu muy demee kafaara mooy war borom day fay kafaara mooy ki nga xam ne moo tey wàccu mi ba génne ko ba noppi ne wan naat ci dara kooku day fay amaa ki nga xam ne moo tey wàccu mi waaye wan naatu dara kooku day fay rek ki nga xam ne tëyut wàccu mi yàlla dogal am moom ci wan naat kooku it day fay rek day fay rek kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne day waral fay rek naka noonu bokk na ci yi nga xam ne day waral fay koo xam ne day dem fu poussière am wala fu ñuy liggéeyee ay sunguf wala yu mel noonu di foxtandiku yëfee mu di ko dugg nga xam ne moo ko jublu moo koy fekk di ko fóon di ko ñor di ko sarax ndiku waaye bu fekkoon da nga doon liggéey foofu rek yàlla dogal yenn yi dugg di la ngay sëqata yu kéem yooyu jàll moom jégal nañ di ko ndax loolu du sa coobare waaye ki ko jublu nag kooku la ñuy wax waaye ku ko jublu du waxuñ ko naka noonu ku lekk wala mu naan te booba muy sikk sàkka ndax fajar jot na waxtu bi muy xëdd mi ngi sikk sàkka ndax fajar jot na te sikk sàkka sa dañut bis boobu da koy fay ku dog te jamono yi nga dog yaa ngi sikk sàkka ndax jant bi sono wala sowut bu sikk sàkka sa dañut da ngay fay amaa nag bu dañee mooy ginnaaw bi yëg nga ne bi ngay dogkat fekk na dog jotoon na wala bi ngay xëdd fekk na xëdd weesoogut su boobaa dara warul la fay waaw waaye saa bu fekkee ni sikk sàkk sa dafa des nag na nga xam ne fay bis boo war na waaye fay rek moo ci war nag kafara waru ci naka noonu koo xam ne man yu daal génn ci moom waaye nag daa xool rek soxnaam man yu génn nga xam ne doonut xool bu mu saxal nekkul di xalaat lu yàgg benn yoon la ko xool rek lay génn ci moom kooku fay rek moo ko war waaye leen waru ci naka noonu koo xam ne dafa xëm wala mu kirisu ndof dikkal ko ci jamono yi mu koy dikkal nag fekk waxtu woowu lañu war a jàpp maanaam nga ne ci la waroon a yéene jamono yi la tàggoo ko mu xelam ba asamaan set nga xam ne ba waxtu wi ñu yéene weesu xel mi door del siwaat kooku bis boobu mënu ko koor gu du baax ndax jamono yi mu waroon a jàpp fekk na xelam nekkatul ci moom bis boobu da koy fay waaye nag sañ na koy lekk moom la ca des ci bis ba su ko defee mu fay benn bis bu toll noonu waaye kooku kafara waru ko naka noonu koo xam ne li ëpp ci bis bi da ko tàggoo sagoom moo xam kiris la moo xam dafa xëm waaye tàggoo na ko sagoom nga xam ne bu ñu xaajoon bis fukki juróom-ñetti waxtu daal juróom benn ya yëpp kooku it su boobaa dañuy jàpp ne li ëpp ci bis bi wóoru ko kon dañuy jàpp ne bis boobu da ko war a fay naka noonu waxoon nañ ne saa bu lépp lu yolom aw lu xeetu liquide bu jaaree ci buntu yi bàgg ci bële ji moo xam ci gémmiñ li jaar wala bakkan wala bët fu mën a jaar moo xam ay tuufaay la moo xam ay toq lu yi def ci nopp la moo xam lu def ci bakkan la saa bu àggee ci bële nga yëg ko muy saf xam ne sa koor yàqu na waaw bu dee ci bakkan la jaare wala mu jaare ci nopp wala bët na moom donte yaa ko tey moom kafaara du ca war fay rek moo ci war bu dee gémmiñ moom te nga tey ko day waral kafaara xam na ko naka noonu lépp loo xam ne àgg na ci mbàqu nit ki it day yàqu kooram bu jaaree ci gémmiñ wala mu jaaree ci ak suuf naka noonu waxoon nañ ko lu mel ne cuuraay yii saxaru cuuraay ak saxaru cigarette ak cóolo cin yooyu bu fekkee nit ki moo ko foxtandikul boppam ba mu dugg ko yàqu kooram waaye ki nga xam ne nag dafa romb ci barab loolu dugg ko wala day togg moytu na kem kàttanam waaye la rëcc ci jàll kooku du yàqu koor
kon ki ñuy wax nii mooy koo xam ne moo ko jublu kooku koram day yàqu. loolu mooy li gën a lëng ci waxe borom xam-xam yi ci ngir mi waaye saxar yi nga xam nag du yooyu ma wax du cuuraay du cigarette du saxarus aw ñam lu mel ne matt wala këriñ wala oto yi li ciy génne wala usine booy liggéey moteur yooyu di génne saxar yooyu moom du yàqu koor donte nit ki moo ko dugal ci boppam te tey ko sax yàqu kooram yooyu yàqu koor kon dara waru ci jigéen ji nga xam day sikki sàkk bi muy laab ndax booba seet na bi fajar du jot ndax seet na wala seetut te amu ci lu ko leer bis boobu da koy fayaat mos yi bu génnee ci nit nga xam ne da doon kaf ak soxnaam rek dara génn ci moom su boobaa day waral fay saa bu mos yi génnee ci moom rek ci raayanteeg soxnaam wala foog moom wala yu mel noonu su boobaa fay da koy war waaye yooyu kafaara waru ci waaye bu man ñu génnee nag ci yoo xam ne moo ko sabab moom kafaara waru ci loolu lenn kon la ci yi nga xam ne day waral kafaara day waral fay laa bëgg wax kafaara moom waxoon nañ ci ba weesu fay rek lay waral yi ma lim fi yëpp bu dalee nit bëccëgu ramadaan wala sax koor gu ramadaan bu dee koor gu mu war a def koor ga day yàqu mu fay bis booba moom la boo xam ne bu ci nit dogee kafaara waru koy fay rek moo koy waral bokk na ci ku fàtte wala kuñ forcé dogloo ko loolu li mu bëgg wax mooy waxoon nañ ko fàtte ba dog wala ñu forcé ko waaye nag biñ ko forcé xam nga ñun ñaar buñ dogee ba noppi ba forcé ga dañ dañoo waroon a continuer jàppaat seen koor masala ki jubu ba naan saa yu ko fàttali ko rek daa war a teg koor gi àggale koor gi te fay moom nag mu daal di jàpp ne ginnaaw koor gi yàqu naa far añ kooku dañuy jàpp ne lay yu ñu ko teg jàpp ne koor gi yàqu na kon bu añee it doo ko añ dara te wurtu naañ daa waroon téyewaat boppam waaye loolu aw lay la ndax ku ko dégg te xamoo dañuy wax ne koor boo xasee yàqu na kon borom mën naa lekk naan bu weeru dee mu fay kon loolu bokk na ci li nga xam ne ta'wil xarib la bu dalee nit fay rek moo koy war waaye kafaara du ko war bi ci des mooy koo xam ne dafa tukki woon ñibbisi xam nga ku ne ci tukki sañ ngaa bañ a woor moom nag mu déparé fa mu doon tukki ñibbisi nga xam ne bi ñu agsi daal fajar jotu waaye jege na mu daal di jàpp ne comme tukki la jógee ci guddi gi rek ci guddi bii nii woon ci tukki bi rek kon tey mën naa bañ a woor mu daal di xëy bañ a woor loolu day jàpp ne am na lay wu ko teg woo xam ne mooy soo ko nangu ndax ginnaaw charia moo yolomal ku tukki sañ a dog moom mu taawil loolu jàpp ba tax wóoru dañ ko koy nangul koo koy fay rek moo koy war wala koo xam ne fa tukki dégg ñu ne boo tukkee sañ ngaa dog su ko mu ne suba kon njariñ lay dem bi mu xëyee bañ a yéene woor avant ñu nodd fajar mu daal fii départ dem njaareem daal di ca wóoru kooku it dañ ko jàppale taawil xarib ndax lay yu am mooy tukki te xamul ne moom tukki bi tax ñuy sañ a dog mooy tukki bu sori bu mat juróom-ñaar fukki kilomètre ak ñaar jëm kaw jëm juróom-ñett fukk nga xam ne sañ ngaa wàññi julli waaye bu dee tukki bu jegee sañ a wàññi julli kon sañoo dog sa koor moom nag loolu xamu ko waaye li mu wax ne dégg na ñu ne tukki rek loolu aw lay la boo xam ne wu am la loolu comme daldi kon kafaara du la war a fay rek mu lay war naka noonu ku wooroon ba takkusaan nga xool gis weer wi asamaan si xaw a kii rek nga seen weer wi lu mel ni loolu mën naa dal nit buñ ne woon tey la seenu bu mujj ñu seenu weer bi gisuñ ko ñu xëy di mottali fanweer ñu woor ba takkusaan am ko xool ak seen weer yi daan weer yi feeñal na daal di tax mu dem dog kooram kooku dañuy jàpp ne aw lay wu jege la ko dog googu mu dog kooram te waru koon a dog fay rek ko cee war ndax dañoo wax ne weer su feeñee ci bëccëg xamal ne guddi gi ñu ñëw moo ko moom waaye du ko weesu saa bu feeñee dañuy jàpp ne daa teel a feeñ waaye bu jant bi sooyee la moo ko moom kon dañoo war a àggale bis boobu ba jant bi so ñu door a dog moom nag loolu xamu ko ci seen na weer rek ne weer rek bu dee bëccëg kon daa feeñoon démb loolu bokk na ci li nga xam ne ta'wil xarib la bu dalee nit dañ koy wax ne ko demal rek nga fay bis bu waaye kafaara du la war wala ko yore woon janaaba war a sangu farata sanguwut ba yeewu jàpp ne
ku yow waale janaaba sa koor baaxut mu daal di xëy ndekki ñàkk xam googu tax na dañ ko koy nangul ne ko yow fayal bés bi waaye kafaara warul la. ba tey ku nàmputalu bëccëgu Ramadan jàpp ne kooram yàqu na ba tax mu daal di lekk añ nàmputal lu ñuy def la ngir deret ju day ju ne ci yaramu ñu génn ko. daa am xadis bi wax ne ku nàmputal dog na kooram ak ki koy nàmputal yëpp. xadis boobu déggee mi ci mësa bi am mooy bu na moytu ndax loolu day mën naa yàq koor ndax ki nàmputal day muucu deret ji soo ko muucu sa gémmiñ mën nga ko wante doo ko tey. ki ñu nàmputal du génn ci moom deret it mën naa xam bu xamee kooram yàqu. moo tax xadis ñoom loolu ñu ko déggee ne daanaka dog na ndax def na laa lu wóor ji bañ ko def moo gën waaye tekkiwut ne boo ko defee te war nawtu deret ji yow mi nàmputale ki ñu nàmputal xamut koor ga yàquwut moom nag xamut loolu dégg na rek ñu ñu jàng xadis bi te leeru ko mu daal di jàpp ne kooram yàqu na mu daal di lekk kooku dañ koy wax ne ko fay rek mooy war waaye na kii warul naka noonu koo xam ne dañ ne tey la fanweeri fan ci weeru baraxlu nga xam ne démb daal dañ doon seen weer wi asamaan si lëndëm ba gisuñ ko ñu xëy muy fanweer nekk bisu sikki sàkk ñu dem ba digg bëccëg ñu yëg ne weer wi feeñoon na xam nga fu ñu ko yëgee rek ñëpp dañoo war a jàpp li des ci weer wi ci bis bi te du tey ñu fay ko moom nag mu jàpp ne gannaaw wóorutoon yéene wutoon ba digg bëccëg sañ naa continuer lekk mu daal di lekk kooka dañ koy wax ne ko fayal rek waaye sa koor yàquwut sa kafaar warul la bëgg a wax koor gi yàqu na ndax wóorut ndax yéene ji daa waroon a jiitu waaye bis boobu nag saa boo yëgee ne Ramadan ñëw na dangaa war a wormaal weer wi jàpp bu lekk te bul naanati masal nit ki mën nañoo añ ba noppi ñu dégg ni ndekete weer wi fay ñu ne biig dëkk sàngam kon lay des bu fekkoon ndox man bëggoon naan ginnaaw bu ñu añee wartuñ ko naan ku bëggoon na attaay wartu ko naan la des ci bis bi lépp dañ ko war a jàpp te bu weeru dañu fay ki xamul nag jàpp ne comme añ na ba noppi rek koor gi yàqu na kon mën naa continuer lekk bu suba kooku dañuy jàpp ne daa xamut kooku kafaara du ko war waaye fay rek moo koy war loolu lenn la ci yi nga xam ne taawil bu jege la. naka noonu am na koo xam ni jaahil kuré ko xamut ba tax mu lekk wala mu naan kooku dañuy jàpp ne lay wujee yàlla ndax ñàkk xam foofu ngànt la foofu ci foofu weer woo xam ne da ko umpule masalan parce que nit ki ñëwoon ci dëkk boo xam ne du réewum jullit gisu fa kuy topp te weer Ramadan ñëw te yëgu ko mu woo weeru ñëw ba jeex mu teg ko weneen weer ndax gisu kenn ku ko laaj te fàtte woon na weer yi xëy na bàyyi daal ba lu tax xëy na mënut a bàyyi ndax léegi fi mu téléphone yeeg jokkoo yi mi ngi am waaye bu yàlla dogaloon lu mel noonu am tey mën naa dal xëy na kuñ tëj kaso ber ko jaxasuwut ak kenn ñu yor ay téléphone mënut a jox ko kenn weer wi ñëw ba weesu teegu nga xam lépp mu ko doon lekk kanam kooku saabu weeru jàllee ba mu yëg ko day fay rek ndax kooku am na ngànt naka noonu koo xam ne dafa umpule war may weer wi loolu mën naa dal kuy door dugg ci lislaam xamul ni Ramadan nekk war ma nga xam ne bu xasee ñëw kenn sañ ci lekk kenn sañ ci naan moom daal doo dugg ci lislaam jàpp ne soo maree mën naa naan tuuti wala yu mel noonu kooku it fay rek moo koy war waaye kafaara du ko war loolu bu defee am na luñ ci dool rek bokk na ci mooy koo xam ne daa waroon a fay nag fay yi ñu wax nii ci borom koor yow fayoo ko Ramadan dañoo bëgg bu Ramadan jeexee nga gaaw fay say bor yow nag fayoo ba baraxlu del si su baraxlu ñëwee nga war a fay dara rajotu la amul benn ngànt nga continuer bañ a fay ba Ramadan dikk kooku bu Ramadan jàllee ba ngay fay bor ba weesu bis bu set da nga koy booleeg joxe mudd joxe 625 grammes ceeb ndax ay daan yu lay teg ndax sàggan gi nga sàggan ci waroon a fay bor bi fayoo ko ba koor gi del si waat képp ku def loolu waxuñ nag koo xam ne koor gi daa jeex mu ne woon day bàyyi ba baraxlu bu dikkee ma fay ko benn yoon yàlla dogal baraxlu ñëw mu wér di kooku su wér di jégal nañ ko kon du joxe jam waaye su wér deexee na fay am maa ki nga xam ne baraxlu ñëw na mu benn ngànt mu lànk bañ a fay ci mu benn ngànt kooku la ñu wax ne bu baraxlu ñëw koor gi ñëwee ba jàllaat nga xam ne boo fay day wax ne fayuma koor gi weesu da koy jëkk laay fayal bisu yàlla sàkk da koy boole joxe mudd ndax sàkkan boobu mu sàkkan loolu mbokk yi lenn la ci li nga xam ne dana war koo xam ne fay rek koor goo xam ne fay rek moo ci war
incha allahu taala am na yeneen mbir yoo xam ne jëm ci ay ñu sopp ci koy fay mu def koog yooyu yëpp incha allah ci suñu jotaay yi di ñëw fas nañ ci yéen xuus laayante jël ak mbokk yi ñu ngi daal di leen sant di leen gërëm di leen baalu xaq di leen baal xaq tey ñaan suñu borom boo leen jégal di leen ñaanal jàmm yi àdduna ak àllaaxira di sàkk nga ñaanal ko di rafetlu taxawaay mbokk yi ñu seqal liggéey bi yëpp ku mel ne sëñ Cheikh